dama ne xool leen gouvernement bi kan moo ko jiite Amadou Ba. Amadou Ba yor na ministère de l'économie et des finances pendant 7 ans tey économie Sénégal xalangu na ba ci suuf ana entreprise bu dox ana secteur économique bu dox exonération fiscale yu ñu jox entreprise étrangère yi te du yoon wax naa ko assemblée nationale xaalis réew mi ñu sàcc suuf si ñuy dagg aéroport ak feneen lépp sous le magistère de Amadou Ba la ku télé pendant 7 ans mënoo taxawal économie ñu ne la 1 an et demi jox nañ la premier ministre tey problème Sénégal jeex Sénégal nag boo fi amee say milliards yaa xam foo ko jëlee ndax man de inspecteur des impôts la aw mooy millions waaye boo fi amee say milliards 2014 déjà nee woon nañu 800 millions la def ci image am budget image léegi nag xam naa ay milliards lay doon boo fi amee say milliards lu ñu bindal la ko l'homme de la situation nangam mu mel ni waa ji barki démb rek nekkul woon ministre de l'économie et des finances te dara doxul ci réew mi moo wax ko Sénégalais yi man yéen laay waxal Sénégalais yi lu toll ni tarfata ay du changé waaye day gën a garaaw xam ngeen ndax lan Macky Sall dafa lajji depuis le début xam nga fu mu juumee musul xam lan mooy priorité Sénégal lu neex tubaab yi la doon xool moo tax tubaab yi ne ko defal ay infrastructure parce que suñuy entreprise soo defee infrastructure ca la ñuy mën a am marché sa dëkk tabaxal ay stade tabaxal ay arène tabaxal ay autoroute loolu lépp baax na de waaye lan mooy priorité Sénégal ak lan lañ ci def ana mbayu Sénégal mbay dañu ne woon 2017 la ñuy am autosuffisance en riz tey la ñu doon importer ci ceeb lu ko raw la ñuy importer ana mbayu Sénégal mbay réew mu mënul téye mbayam réew moom mënul fexe ba développer waaye bu àdduna bi tisoolee yow nga soj parce que tey suy dem ba Ukraine di yelwaan ay blé fa suñu suuf sii nga xam ne yàlla jox nañu ko kenn xamul nu mu toll lan lañ ci def ba tey suñu mbay mënul dundal Sénégal ana industrie Sénégal zéro tissu industriel réew mu amul industrie pour transformer la ngay bay mënoo développer mënoo créer emploi mënoo am résilience mooy su amee problème ci àdduna bi nga mën koo dëkku ana loolu yooyu mooy priorité Sénégal ana napp gi jaay na géej gi yépp ana càmm gi zéro